bandi bii moom. ma ne bandi bii moom wax dëgg yàlla bëgguma def ci moom. 5 minutes sëñ Modou Bousso Dieng laa wax. Modou Dieng bii. Modou Dieng mii. Modou Dieng. bandi bii jarul ma def 5 minutes Assane. waaye xam nga nit wolof day wax ne. kii waaw sëñ bi. wolof day wax ne. nit bu la matul nawle. du la mat noonu. te kii dañ koo nawloowul nag wax dëgg yàlla. du ci lennam. xanaa aw làmmiñ intellectuel la de français yi muy làkk mënoo ko. saaga de mën na ko. moom mi saaga ku gën a bon làmmiñ ci Sénégal xawma ko ku ko dàq saaga. moo tax man nan lay def ba tudd yàlla jaaxal na ma. saaga moom moo ko dàq ci réew mi moo lay wan ne bandi la. amul leneen lenn mënu la ko xola du la jaay ak yiw de du la jaay yiw du la jaay xam-xam du la jaay alxuraan saaga moom kum ci demal mën na laa yóbbu laa bisiina. Assane kooku nag noo koy nawloo bay wax ci 5 minutes bugguma koo def ci moom duma ko may. Assane wax dëgg yàlla dóorkat yu mel nii mënuñ cee sori xam nga yu ko xam ne su dund yëpp dóor nga ko jàppee bu seen jot bàyyi ñu avancé c'est-à-dire mbaw Wade mbaw Macky Sall mbaw jamonoy Sonko mbaw du dañ di mbaw ba yow mal xiyaam nee na daa bëgg a nekk président dégg naa. waaw président de la république bu Sénégal. waaw njàng mi mate na ko. du ko mos a doon de. njàng mi mate na ko njub gi. mate na ko woon moo jiite jeune marabu. waaw jeune marabu. xam nga luy marabu. xam nga luy marabu. mooy sëriñ. picc. picc ya. daawoo gis bu njëkk benn saabu boo xam ne dañ ci daan dessin benn picc bu taxaw ak benn tànk bi. waaw picc boobu tudd marabu daa de saabu marabu daa nga ko gis. waaw xam naa ko. xëy na ñooñu la mën a jiite waaye ñii yan jeune mooy topp ci ginnaawam. Assane mës nga toog di ko dégg muy wax ju yiw di waaraate wax ju yiw lu dul dagg ay saaga. Assane kii bu mu ñu tardé. mais saaga nag man nu ma ko dégg dama naan bandi la ak nangam yooyu rek laay dégg wax waaye ay saaga yi. laa ilaha illallah Assane kon am da koy côté man de liñ ma yónnee ci ñun mu yàq ñu ko maara day taal yi. loolu saaga la. loolu saaga la. bien sûr. xam nga luy naa fekk ci àddina. loolu te moom yooyu bokkul ak saaga yi may wax de. c'est-à-dire xoolal moom ay xale yu ndaw lay saaganteel yoo xam ne ni xale yi dañ koy daggal muy fayu jaaraat maara day taal yi. c'est-à-dire xam nga yooyu nag ñun mënuñ cee nekk au moins ñun am na yar bu ñu def ci ñun boo xamante ne nii yàlla bindeewu na ñuy saaga mais man dégg naa ñu jox ma audio yoo xam ne ak texte yoo xam ne bu bindee day moo xale yi dañ koy joxante ba mu saf sàpp nee na leen seen leader may saaga. dégg nga cop. xam naa daal di fenn fu naan leen bàyyi naa leen ak yàlla rek ginnaaw mën na ko fajal boppam. mu koy faj topp ci naan way genre gu mel nii ñoo topp Sonko nanga na ko yaa ñeme yàlla. man kay mosuma topp benn politicien. waaw léegi yow moom kay la nga xamee topp ci ginnaaw politiciens yi di daw. mais imam li mu wax it est-ce que jotut nga bàyyi si xel ak loo ko si mën a leeral lim ni yéen da ngeen nekk naa Macky Sall góor jigéen di koy xeex ñii ñëw ngeen ni patiral jéemu leen dara. nee na nag yow lay wax waxut Babacar Mboup moom nee na ma nga sa lam na war a ne waaye yow mii. Assane imam mii jiite saa mu jukko yi nee na yaa nikku si li nga war a ne. Assane yow tamit kii di nga def ci moom 5 minutes rek wax dëgg yàlla doo ko leeralal ni ko ñun ñu ngi si liggéey bi déposé nañ wax ko déposé nañ wax ko fi non kii du ma ko expliquer dara lu ñuy def. déggoo mën a leen nit bu la matul nawle du la mat noonu ñun bu ñuy rendre compte du ñee tax ñu koy def ñun li ñuy def ñi ci penc mi ñu ngi koy gis Mame Mactar Gueye fii keroog toog na Walfadjri waaw wax ne li ñu am ci loi bi biñ dalay xeex ngóor jigéen ba tey kenn mësu koo am. ba ne maa ngi leen di féliciter. c'est la première fois ñu pousse ko ba groupe parlementaire engagé wu jëlal ko boppam. porte-parole di gouvernement. ñëw wax publiquement ci télé RTS. ne loi bi jël nañ ko te dañ koy dugal. loolu xeexu ngóor jigéen mosu faa yeggate ñun ñoo ko fa yeggale. mais du pour ñii xam loolu de soxlawuma sax ñoom ñu xam ko. mais ñi ñuy nekkal di liggéey xam ne ñun liggéey ba ña nga ca. kantaan ñoom nag affaire bandi yi ñu koy defee di wër ci mbedd yee ka sa di dagg saaga ka defee ñun nekkuñ ci yooyu de ñun liggéey bu civilisé la ñuy def.